noonu combat lañ jëm Zarko wa ngay tuus waaye ñu nga jëm ca combat c'est vrai Abou Guissé effectivement Abou j'étais pas d'accord sur le choix de Tapha Gueye 2 par rapport ak Bari fi mu jugee tey bu daan woon musibaam c'était un combat piège gars yi defe naa son bi ñëw na arbitre ngi sifflé ci diggante Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur ginnaaw bi Zarko touché ba pare maa ngi seen boîte vocale mu ngay calli di feqatu moom tamit Siteu bu Ngor Tapha Mbeur combat bu bari coow ci ñoom ñaar vraiment Siteu bu Ngor tey bu ree boo teg jeexal Tapha Mbeur du la may dara dafay xeex ak yow parce que situation bi mu nekk moo critique arbitre sifflé na Siteu bu Ngor moo ñu féetee sunu ndeyjoor Tapha Mbeur moo ñu féetee sunu càmmoñ Siteu bu Ngor est un faux maigre j'aime pas poids bi mu yor bëgguma ko Siteu bu Ngor ñëwal ci digg géew bi CNG léegi dafa sévère ci sorte délibéré yi ndax avertissement bu ànd ak dagg xaalis la Siteu bu Ngor mu ngi jéem a joué ci ay déplacement waaye Tapha Mbeur ko fixé loxo droitam Siteu bu Ngor Tapha Mbeur Siteu bu Ngor taxawul Siteu bu Ngor Tapha Mbeur taxawul Siteu taxawal nga bëree mon ami bàyyi leen bëre lang mbëri lu ñu xewal temps yi baaxul bëre lang Siteu da ngay génn Siteu bu Ngor Tapha Mbeur daje guñu xeexaguñu bëree guñu daje nañu xeex ba Siteu bu Ngor sa benn tànk gi ci ginnaaw daje nañu jàppante nañu Tapha Mbeur génn na dugaat na Tapha Mbeur ngay dóor mu ngay dóor Siteu bu Ngor laa ilaaha illallah oui Siteu bu Ngor xeex bi toujours fait défaut combat yi mu ñàkk yëpp dafay jël ay coups yoo xamante ni que vraiment c'est des coups inutiles et puis pourquoi bëri lang de bëri koo xam ne wóor na daf lay gën day xeex yow nga bëgg bëri lang c'est pas normal Siteu bu Ngor Tapha Mbeur daw na jël ko daje nañ ñoom ñaar congom kaw Tapha Mbeur ngay dóor touché na ko Tapha Mbeur day xeex ak moom parce que gis na ni faiblesse bi toujours ci xeex bi la ne je suis tout à fait d'accord entièrement d'accord avec Tapha Mbeur mais pourquoi Siteu bu Ngor Tapha Mbeur mu ngi bëree ñoom ñaar Siteu bu Ngor fi nga taxaw baaxul daje nañu xeex ba mbaa kaawa du am mbaa dóor kaaw mu am Tapha Mbeur jàpp na ko delloo ci géew bi mbaa kaawa du am Tapha Mbeur ngay dóor touché na ko Tapha Mbeur Siteu bu Ngor daje nañu Siteu bu Ngor jàpp na Tapha Mbeur ngay dóor Tapha Mbeur moytul xeex bi yow tamit Tapha Mbeur ngay dóor Tapha Mbeur moytul xeex bu bari bii sóoral li ngay def quand même Siteu bu Ngor Tapha Mbeur mu ngi aborder combat bi à sa juste valeur mooy mu ngi xeex mais mu ngi sóor ay tànkam Siteu bu Ngor Tapha Mbeur Siteu bu Ngor bàyyi lang gi ngay bëree ndaanaan du bëri lang combat bi laaj loolu parce que kii dafa ñëw pour xeex ak yow dóor ya Siteu bu Ngor dafa bëgg a yor mu ngay remise jàppante nañ ñoom ñaar jàppante nañu Tapha Mbeur moytul xale bi ñu ngi xeex bu metti ñoom ñaar Siteu bu Ngor jàpp na ngemb am na ngemb Tapha Mbeur génn na géew bi dugaat na Siteu bu Ngor Tapha Mbeur
Siteu bu Ngor Tapha Mbeur suli tànk xaju fa Tapha Mbeur yow tamit ki ni mu taxawee nga bëgg suli tànkam bu la mbaaree nag loolu c'est pas intelligent tey Siteu bu Ngor il est décidé sincèrement malgré que il a reçu des coups yu fatal mais quand même il est décidé tey parce qu'il va rester ah oui Siteu bu Ngor Tapha Mbeur bëri bu ñu carrément dañuy xeex Tapha jël na tànk ba Siteu bu Ngor jeex na da ngay daanu fi la Tapha Mbeur yegg dafa sori da ngay daanu mënoo ko lijjanti c'est impossible daanu nga quand même c'était prévisible Siteu bu Ngor amuloo looy expliquer Tapha Mbeur daan na la c'est ça la réalité xoolal sa épaule bi quand même daanu nga lamba ngi Tapha Mbeur daan na Siteu bu Ngor Tapha Mbeur ngay sujjoot mu ngay sujjoot Siteu bu Ngor mu ngay saalit ndeysaan way bëre woo Siteu bu Ngor pour dire vrai Tapha Mbeur dafa ni cas tànk ba pied droite ba caxabal xajul foofu Tapha Mbeur sutoo ko bëgg ko caxabal Siteu bu Ngor mais daanu